bismillahi rahmaani rahim bii mooy maqaama juróom-ñaareel mi nga am dëkk bu ñuy wax Barqaid mu ne xakkaa nettali na alxaaris ibnu hamaam xaal mu ne asmaatu dogu woon na a soxo sa laxas mooy tukki min Barqaid jóge dëkk bu ñuy wax Barqaid waxaat simtu fekk booba séen naa Barqaid melxitu feet gi jinaas la Barqaid dëkk la Barqaid melxitu feet gi li bëgg a wax mooy feet gi jege na fa karituma sib a rihlata tukki an tilkal madinati jóge ca dëkk boobee aw ashada lu dul ni dama fekke bi haa ca dëkk ba yow ma zinati bisu korite ba musuma woree ci dëkk boobu falama azala ba mu jege moom bisu korite ba bi fardihi an indaale farataam ya mooy muurum koor yi ñu war a joxe wa naflihi ak naafilaam ya mooy julli ayit gi ñu war a julli wa aj la mu daal di ñoddi bi xaylihi boroom naaru góor yi jóge ci dëkk yu sori ñëw julli si wa rajlihi ak ñi doon dox ak tànk dëkk fu jege ñëw julli si ittabaatu laa toppe as sunnata sunna fi lubsil jadid ci sol yëre yu bees sunna la bu korite ñëwee wala tabaski boo ko amee nga xotti yëre yu bees nga sol ko wa barsuma daal di génn maaman ànd ak ña nga xam ni barasa ñoo génn li taid pour feetu ji pour julli ji wa hina ilta ama ba nga xamee dajaloo na nekk benn jamul musalla mbooloom julleekaay ba ñoo dajaloo wantazama ñu organisé wu sappi jaar yoon ñu toog wa axsa daal di waral azihamu buux loo ba moo waral bil kasama wann mer kuñ tooñ nga muñ palas bi leen boole ci instant boobu talaala ak seexoon benn paax fii somla tey ni mu sol ñaari sagar yëre yu xotteeku max joobul mox la tey nii muy ko ñu yiir ñaari peri bëtam dafa silmaxa wa xaddi i'tadada fekk mi ngi gàddu sibxal mixlaati lu mel ni ab sakoos moom la ma ji daan tukkee bu yàgg wastaxaada mu omatu li ajoo si ci benn màggat bu jigéen moo ko doon omat ka silaati bu mel ni njuumam màggat bi daal taaruwul fa waqafu mu taxaw moom góor gi wax fate mu te xaafatin taxawaayu kuér ter de waaji daanu néew na doole wa xayyaa mu nuyoo taxiyata xaafitin nuyoo koo xam ne baat bi dafa dee parce que sa dund bu manqué day dem ba sa son day wàññeeku léegi nag wala maa farax ba mu paree min duaa yi ca jàmm santem ya a jaala la wëndeele xam saxoo juróomi baaraamam yi fii waa yi ca gafakaam ga fa afras mu daal di génne min hu ca gafaka ba riqaa an kayit yoo xam ni xat kutib na ñu ngi leen binde bi alwaanil asbaaxi ci ay kolooru cuub fi awaanil faraax ci jamonoy jot ki doon def le am na jot de yi dessin fa naawala ho na mu jox leen gis mi ngi jël damiru ko am xel jox ko kayit ya ak fiil yépp dagan na fa naawala ho na mu jox leen aji soxa màggatam bu jigéen bi ma àndaloon alxays zabona nga xam ne dafa màggat baras ñu koy wax togoronk wa amaraha mu déggal ko ne ko bi antata wasama na seetlu az zabona képp kuy patron rek mu jox ko kayit fa man aanasat képp ko xam ndaw si foog na daa yeddi tabek ñaar loxom yaakaar na ne kii am na rek alxat mu sànni war a xat benn papier min hu ne ci kayit yi la de ci kanamam pour bëgg gaa yi jox ko xaaris nee na gis nga boo dee dem ci mboola nga solo rafet yiw comme ñëpp nee na man tam mi ngi ma compté woon ci patron yi parce que dama yiwoon solo rafet fa ataaxa lii daal may dogalal alxadru ndogal yi almaatooba ndogal bi ñu yedd waxin la roq atan kayit boo xam ni fiiha maktooban lañ ci bind lii la mu ne man laqad asbaxtu mawxuuzan bi aw jaain wa aw jaali laqad asbaxtu man de xamu fan laa jëm man de mujj naa mawxuuzan di ko ñu sànni bi aw jaain ci ay mettitu xol man naqara rek mooy bëgg a dee wa aw jaalin ak njàqare
wa mamnuwan may ku ñu nattu bi muxtaalin ci waajuy tiitaru di ma jaay ay affaire wa muxtaalin ku may fexeel pour yàqal ma wa muxtaalin ak ku ma jéem a ku wa qawaanin min al ixwaani xaalin lii li iqlaali wa qawaanin ak warkat boo xam ni min al ixwaani ci samay mbokk la bokk pourtant xaalin lii ku ma bañ dama bañ rek li iqlaali ngir sama néewle sama ñàkk moo tax mu bañ ma wa imal ak ordal bu ñu joxe ndigal minal amali mu jóge ci ponkal ya fii tadli ay amali ñu ne nañu laf sama liggéey ak côté bu ma déposé bu ko kenn génne bu ma liggéey bu ko kenn wane dañ ma koñe fa kam usla bar na buñ ma séndalee bi azhalin ci ay noono ñu noono ma dafa tàng noonu yu metti wa am xaalin ak bekkoor dañ ma xañ xeex ma ci wàllu économie ba yoruma dara wa taar xaalin ak gàddaay laxas dem seeti fu ma ne fu ma dem ñu koñ ma jàll feneen wa kam axtiru bar na bu ma daagoo fii baalin ci yër yu rab moom la wala axtiru xalaatuma fii baalin ci sama xol parce que moom la am duma wax sax ni lu tax bu ma sama yër yu ñaaw yi fa layta dëhër ay waay bu fekkoon ni jamono la ma jaar ba mu jengee at faaliye dama fayal at faali samay doom samay xale maa mu rey ay xalim la bëgg a wax de lam buy tàkk mi ngi mel ni koy dund bu lam ba fayee mook dee ñoo bokk ate gis nga mu ngi jéem jamono comme moo jeng arab mooy wax ak jamono ci majaas waaye ci xaqiqa xam ne yàlla la moo tax kenn bindal ko bàkkaar nit ki bu gëmee yàlla xam ni yàlla def mu dem wax ak jamono ni jamono moo def waaye ci xaqiqa gëm na ne yàlla def kenn du ko bindal bàkkaar loolu la ñuy wax majaas dañ koy yombale nit ñi pour ñu ci dégg jéggi pour mën a wax seeni wax falaw laa anna asbaliya bu dul woon samay xëloog yi te xëloog mooy doomu gaynde sama doom yi la bëgg wax ak laali ñooy samay jëng mënumaa dem bàyyi leen fii wa alaali ñooy sama feebar maa ngi daw guddeeg bëccëg pour dundal leen kenn xamul lu may nurooti bu dul woon ti ñoom la maa jëxal kon duma waajal amali samay mébét ilaa aalin di ko yóbbu ci benn mbokk pour mu dimbali ma wala waalin du caaganu benn kilifa wala jarot kon duma ñoddi azyali samay mbicc waxin la ala mashabi izyali ci sama kaw dirukaayu toroxte luy toroxal boppam fa mihraabi sama jàkk ma toogoon fa bañ a génn sama jàkk axra moo gën a yey bii ci man bañ a génnati wa asmaali sama sakari xotteeku yi asmaali ñoo ma gën a kawe daraje fa hal xor ndax am na fi as gor soo xam ni yaraa am na xalaatu tax fii fa asxaali oyofal sama dis yi may dund bi misxaali mu jox ma benn dollar kese wa it fii bu ko defee mu fay xarra bil baali sama tàngooru naqar bi sir baalin sarax ma benn mbubu wa sir waalin ak benn tubéy li ma sa ràpp na nee na xaala xaarsun xamam nee na fala ma staaratu ba ma yéree xollatal abyaati koddaayu bayit yi neex na toxtu laa soppe ila maarifati mulhimiha jëm ci kan moo ko woy kan moo ko taqale mulhim boo ko waxee yóbbu na woykat mulhim yóbbu na soudeur ministre métallique ñoom dañuy taqale woykat day taqale moo tax mulhim ñu tudde ko woykat wa raqimi alimiha kan moo bind kan moo rëdd ay mandargam moom woy bi léegi nag fa naajaani daldi dayaaleeg man al fikru sama xalaat bi annal waslat ne ma lonkukaay bi nga mun a am ilahi pour àgg foofu pour lonk ko am ci loo xam al aju su màggat bi kese la mën a doon feneen foo jaarit loo ci xam dara léegi aftaani sama xalaat ubbee ma ne ma bi anna xulwaanal muarrifi weexal ki lay listixaaral yeju su dagan na nga xam fi ngay teg sa tànk moo tax force tax ma daal koy fuglu xaar ko waxee moom ndaw sa tastaqri ma ngay xañtu asuufa fa sàppe yi safan sàppe par sàppe way wa tastawki fu muy dottilu bëgg ñu sotti al ak fa ca tenq yi lay dottilu kafan tenq par tenq pour bëgg ko jox waaye nee na wama in yan jaxu jariñul ana un lahaa coonaam ba jariñul dara wala yar suhu toq ala yeddi haa ca loxom ba ina un benn ndab seebul toqul joxuñ ko dara
fala ma ak daa ba nga xamee ne metti na istiataafuha yërëmtaloom ga wa kaddaha daal koy sonal mataafuha wërëm ga pour ñu jox ko aazat la musloo bil istirjaa'i mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun musul gis ñu bone nii ñu nayee nii wa maal mu daal di jadd ila mu daal di jàng wëlbati ko ila irjaa'i riqaa'i jëm ci nanguwaat kayit yi kayit yi la yalwaani joxuñu ko na ko neen da koy nanguwaat wa an saxa daal koy fàtteloo a seytaanu gis nga zikra ruqati fàttali ko sama kayit moo tax falam taxu jaddul illa bu xaati ñëw sama pàkk bi ma toogoon wa abat mu dellu ila sayxite paaba baakit muy aji jooy moom ndaw si lil xirmaan ngir xañ gi ko gaa yi xañ saakit muy aji jàmbat te xaamula zaman yàqu jamono neen jamono yàqu na nit ñi nay nañ joxeetuñ yaramatuñ fa qaala paaba ne ko joxuñ la mu ne ko déedéet mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaye nag woo fawit maa ngi bàyyee amri sama mbir yëpp ilallahi yàlla bàyyee na ko ku wóor nee na man wala xawla aw ma paxe ñoom it amuñu ko wala xuuta aw ma kattan ñoom it amuñu ko illa billahi kudul ci yàlla suma an sa topp mu daal di way nee na lam yabqa saafin wala musaafin wala maciinun wala muciinu wa fil masaawi badat tasaawi fala aminun wala saminu lam yabqa desul ci jamono saafin ku sell amatu fi wala musaafin kuy sellal amatu fi wala maciinun sewnde bu ñuy duye ndox xéewal kuy joxe xéewal amatu fi wala muciinun kuy dimbale waate amatu fi léegi daal ba daa feeñ na a tasaawi yamoo fil masaawi ci ay ñaawteef kenn ku ne bëggoo sa moro ëppale la ay ñaawteef fala aminun ku ñu wóolu amatu fi wala saminu ku ko jar sax dafay amatu nee na sama xaala la topp mu wax ndaw sa ne ko man nii na nga mébétloo ànd ak sa bakkan bés di yem ci benn mébétloo ko waaye di te nga dikku ne ko mën naa am nga am ëllëg wañ mi te nga dajale ariqaa kayit yi woo di te nga konte leen de fa xaala ndaw sa ne ko laqad adtuha konte naa leen lamastaatuha ba mu leen delloosee waaye fu wajatu dama fekk yadda dayaayi loxol réer ci boppam loxoom xad xaala ndek alag na ihda riqaa benn ci kayit yi am na kayit bu réer de fa xaala baaba ne ko tasan lakki cam taskore ñeel na la mi ngi koy xas de yàlla ka yow mi soxor anna xoroma ndax dañuy xañ way xakk yaa saggan ndax dañuy xañ alxanasa rab wi wal xibaalat ak firga rab bi dam yóbbaale firga wal xabasa ñu xañ ñu lamp bi was zubalat ak mees gi waxin la innaha li nga may wax nii mënuma koo dégg la dex sun poño xit la ala ibalati bu ñu teg ci kaw say waa ñi yenu say matuwu diis yër moo ko naa ko doo ma yóbbaale sama poño xit mi fan saa ndaw sa daal di dellu jàddaat taxta su di xañtu madarajaha yoona mooy fa mu jaaroon wantan su muy publicité jéebaane kan moo gis mu darajaha kayitam nga xaar si ne la fala maa daane ni ba ma jegee xarantu laa boole bi ruqaati kayit ba ak dirhaman ak benn dollar benn kayitu 10 000 mooy dirham benn kayitu 10 000 laa booleeg kayit bi wa qitaatan ak pièce 100 francs ñoom ñett waxultu la xamaa ni ko in raxibtu boo xememee fii moo sofi lu ñu njamraax lii 10 000 bi xool ko ak dessin yi al muallim lu ñu wutal ay mandarga nii wa asr ma daal di joxoñ ila dirhami 10 000 kayitu 10 000 bi léegi fa boo xii tuddal bi sirri secret bi ak mu habib adi bu ñu lëm leeralal ma affaire bi nu mu demee li ngeen di def ñu yàgg góor gi wa in abayta boo lànkee nag an tasrihi nga leeralal ma nga leeral affaire yi fa xus yi jëlal alqitata pièce 100 francs bi wasarite nga dem si yoon léegi nag fa maalal mu daal di jàng illa istiqlaasi badri timi jëm ci jagoo këyitu 10 000 ba gis nga badru timi arab da ko utiliser jongama arab da ko wax badru timi këyitu xaalis bu fort naka 10 000 dañ ko wax badru timi arab lu fonk rek lu am valeur da ko wax badru timi ma daal di jox waaye ndek ndew si bëggu fa bàyyi 10 000 bi wala ab la ji bëggu fa bàyyi lu jolli loolee leer loolee alhimi nga xam ne yitteel na ñu bari
kenn ku ne bëgg na ko am wa qaalat mu ne ma dax bàyyil ji daalaka sa caaxaani waay sal laajal rek ama ba daal laaka li nga bëgg a laaj li nekk sa xel waxal laaj li nga bëgg a laaj léegi nag fastat laxtu xama daal di koy laaj til a sayxi affaire paa bi wa baldatihi laaj ko réewam wa si'ri laaj ko way bi wa naasij burdati ak kan moo ràbb mbubbu way bi fa xaalal mu ne ma ina sayxa paa bi min ahli sarooja mi mbokk ci waa sarooj aha maa ngi koy jële xaat xam naa kan la kon xam naa kan la waxoo moom alisi mooy ki nga xam ni wasa moo daamine asi'ra way ba mu rafet nii alman sooja bi ñu ràbb nii rek suma xatifat te mu daal di fëkk moom màggat bi addirhama 10 000 ba xat fatal baasiqi comme fëkk jaxaay xob day fëkk de wa maraxat mu daal di fëll dégg nga morooxa sami comme fëll fett arraasixi bu jam daal di bëtt sàpp yi dellu ca paa ba comme wax na nag paa bi saroj la dëkk fa xaala ji daal di jaxasoo xal bi sama xel day ñëw direct sama xel ci lañ jële baatu xaliij géej gi moo jékki-jékki génn dugg fu sori ci biir jéeri ji suñ jële xaliij dégg mu daal di ñëw jaxasoo sama xel ne anna aba zeydin kon abu zeydin kon huwa moom al musaar moo ki ñu joxoñ ilee jëm ci moom wata ajji ji waaye nag tàkk na kar bi sama njàqare li musaa bi ngir la ko dal bi naazari ñaari bëtam yi seulement ak gisatul moo ma metti wa asartu ma bëggoon sax an o faaji yoxoo ma bett ko wa unaaji yoxoo ma doyaaleeg moom li aaju ma ngir naa testé xooda firasati sama bant njort fii ci moom est-ce que li ma jortu noonu la waaye nag ba maa kunti nekk ma woon li asila di mun a àgg ilay ca moom illa bi taqatti riqaabil jam'i lu dul ci jéggat loo su mbooloo mi toog lu dul ci jéggat loo su mbooloo mi toog pour àgg ca moom al loolu nga xam ni alu mawsul la ngi ni de al loolu nga xam ni al manhiyu anhu dañ koo tere waxoon na la alu mawsul sifa mooy nekk silaam al man al loolu nga xam ne al manhiyu anhu dañ koo tere nit ñi toog ngay jéggi ba ci jumaa toogal buñ li xamee boo seeni place nga dem fii sari ci sariya wa iftuma sit dégg nga an yett azamu loru bii ci man xaw mun ay nit mën naa jógi sa mbubb wala ma gaañ la yéen ñu may jéggi aw yësri wala mu rogalaat ilée bi jëw ci man law mun yeddeel ñu ne kii moo gàtt xel moo tax fa sadaktu ma taqoo toog bi ma kaani sama place wa jaatu waaye maa ngi def sax saxoo jëmma moom abu zeydin xëy de yaani ñu tënkoo sama muy tënku sama jàkkaarloo ak moom li ko tënk ba tax gestuuma pour bañ mu rëcc ma illaa an xadat ba jeex al xutbatu xutba ba bu leen fàtte ne xutba it la woon julli woon nañ ba pare xutba moo mujj wa xaf dégg nga wa xaqat daal di yey alwas batu tëb kenn ko ne sañ na ne bëri jóg léegi parce que xutba bi jeex na fa xafatuma gaawantu ilahi dem ci moom wata wasamtu maa ngi ko doon seetloo ala iltihaami jëf na yi ci tappaloo njaari bëri bëtami ma ne paa bee mënta xool ne ku sel ma xakee kee la moom laa bañ mu rëcc ba dee fa isan ba ma àggee ndakante almaiyat sama muus almaiyat ibnu abbas comme muus ibnu abbas la ibnu abbas dafa amoon xel de nee na man muus naa de ndake moom la wa firasati sama njort firasatu iyaas comme njort iyaas la lu ma sa jort ñaari buñ demee muy noonu fa araftu ma daal koy xamal xii na isin jamono booba sax si sama jëmu ne ko may xaaris sa xarit boobee dëkkoon basara xamee naa ko xamee na ma wa asarto ma tànnloo ko bi ahadi xom si benn ci sama mbubu comme que moom yim soloon taxul mu dafa xaw a màggat te man solo naa 3 morceaux mu sumi daraaji jox ko wa ëhëbtu bi ma daal koy woo ilaa xursi ñu dem sama beñe gis nga lakk beñe ci korite yàgg na léegi lañ ko bàyyi rek maa ngi dinaan lakk beñe bu kori ñëwee de gis nga lii yàgg na sama beñe laa ko wax ñu dem fa xas ma daal di kontaan li aarifati ngir sama xàmmeeku ngir sama may li ma ko may parce que may naa ko mbubu dèjà invité ko sama beñe li aarifati ngir sama may wa irfaani ak sama xàmmeeku wala ba mu daal di wuyu daawata roxfaani gis nga woote sama beñe sama woote beñe roxfaan mooy mburu suukar mooy beñe nangu naa ñëw wantalax mu dem wa yeddi fekk sama loxo zima mooy biir dongam maa koy amadde wa zuli sama jëmu
imaamuhu mooy imaamam jiitu mu topp ci wala ajusu màggat bu jigéen bi saalisatul asaafi mooy ki ñetteel was bi ñetti was mooy téye ci ñaari was mënuñoo téye ci nde waxin la des na war raqib ak aju fuglu je alizi ka nga xam ni la yaxfaa du nëbb aali ci mu xaafin dara lu nëbb mooy borom bi tabaraka wa taala moom de moo ñu ñeenteel léegi nag falamas taxlas ba mu demee ba toog xalasa luxala ci jalasa ba mu demee ba toog dégg nga wukk na di sama tàgg waxin la tàgg picc moo koy am sama kër wa ahdar tax ma daal koy indil xojaalata mukk na di sama gaawaayu moyen am na lu ma tegoon nga xam ne damay tàngal génn ko ci frigo ba tàngal rek indil ko xaali li mu ne ma yaa xaaris ma ne ko naam mu ne ma am maana est-ce que nekk na fi ak ñun saalisun ku ñu ñetteel foqultu ma ne ko laysa non déedéet illal ajuzu xanaa màggat bi illal ajuz laysa illal ajuza baax na mu nekk xabar laysa bi kenn ku illal ajuz ku dul màggat bi xaala mu ne ma masirun màggat bi te amul benn secret mahjuzun doonaha buñ koy nëbbu ñu ñoo bokk mbuus rek suma fataxata mu daal di ubbi karimatihi ñaari bëtam yu tedd ye wa ramu xepp-xeppal bi taw amatihi ñaari seexam yi mu ñaari bët yu nuroo fa isan rakante ci saasa rek si rajawo ci hii ñaar lampi kanamam gi yaqi daani ña ngay tàkk ka annahuma dafa mel ni ñoom ñaar alfarqa daani mooy ñaari biddi yu gën a leer ci asmaan noonu la badi leer ndek gumbawul silma xawul de foofu te xëcc ma daal di kontaan bi salaamati basari ci mujj gisam ga waajutu waaye yéemu naa lool min xara ibi siyarihi ci waytu maranki yi doxalinam di gumba gumbalu ba lii amee nag walam yulxini xaraarun mënatuma woon a toog olof ak arab bokkul lu ñuy tëgge de lu ñuy waxe de seen expression bokkul de lii il faut ñu firi jumla bi boo ko détaillé doo dem parce que da ngay génn arab la muy wax li mu bëgg a wax mooy walam yulxini xaraarun ba li amee man mënatuma woon a toog wala taawaani istibaarun mënatuma woon a muñ mënatuma toog mënatuma muñ xataa saaltuhu en tant que laajuma ko maa daak lan moo la woo fekkee da nga ko bëgg firi nag par benn nga ne walam yulqini daji wul ak man xaraarun ak dal wala taawaani nanguma topp istibaarun ak muñ li mu bëgg a wax rek mooy walam yulqini xaraarun mënatuma woon a toog wala taawaani istibaarun mënatuma woon a muñ xataa saaltu a tànk laajuma ko ma daak yow lan moo la woo ila taami jëm ci gumbalu maa séer ga ànd ak sa tukki fil maami ci gox yi doxi àll yi wa jaw bi ga ak sa bët al mawaami foor yi manding yi wa ixaale ak sa sotox luy dugg fil maraami ci càkkutéef façon bu ne nga faagoo ko alal nii lu xew di ko wute fa tazahar mu daal feeñal bi lug nati dotam nangu la wax wata saaxal mu saxla waa rek ba lug nati lump xata isa xada ba mu fajee watarfo aajo mooy lekk na ba suur at ara la xulee ilee jëm ci man nasaroo bëtam silmaxawul de wa ansal mu daal di way mu ne ma wala ma taama dëhr wax wa abul wara ani rusli fi anhaa'i wa maxaasidi wala ma taama ba nga xam ne gumbalu na a dëhru jamono aram mooy xuloog jamono ci majaas nee na jamono dafa gumbalu waxuta kat jamono abul wara mooy bàyyi mbinde fi mu daal di gumbalu ani rusli bañ a jub nanga wala jub de fi anhaa'i ci ay goxam wa maxaasidi ak jëmukaayam nanguwul a xool yoon wi de nanguwul a tegu ci yoonu njub de moom jamono te amatu laa gumbalo du mooy suñu baay xataa xëy na bañ wax ni indi naka man aqwa aman borom ngumbala borom cilma xalaa waaye wala xaru amul problème an yahzowa bu royee alfata nit ki xaswa walidihi jaarukaayu baayam comme jamono dafa gumbalu moo tax mu gumbalu moom itam de suma xaali li topp mu ne ma in xat jógal ilal muqda'i ca kanting selene kanting be faati ni nga indil ma bi xasolen pat arab ci boppam bu ma sànn am gan bu lekkee ba pare da ko wutal pat bi ci lay borosu def ko ci ay loxoom
du ko defee loxo yi dootul xeeñ lu niin dootul sëcc arab pat da koy utiliser ci gémmiñ ak ci tenq voilà arab loolu mooy aaday arab demal nga jëndal ma benn pat yaroo moo xam day yéem a tarfa fetu bët pat bi na rafet de way yun dégg nga way yun xii muy dégg nga pat bi way yun xii muy setal alkafa tenq nga xam du am benn niin gannaaw bi nga lekkee wa dégg nga pan bi wayu naa muy nooyal albasarata der gis nga pat ñoom ci loxo dañ koy def wayu attiru muy parfumé an nag xatu gémmiñ daal koy barasoo nga xam ni wa yes du muy dëgëral alla sata siiñ moom pat bi nga may jëndal wayu xawi muy dooleel muy jox doole almaay di tambaq parce que mant bi ngay noyyi dafay dëgëral sa estomac pat boobu laa soxla wala yekku na nekk pat bi nga may jëndal nazifa zarfi di lu set boîte bu mu am benn ay taas ci kaw de arijal arfi du la neex xet gi na neex de fatiya daqi di lu bees di ak riij ba ko mësa bi riijee yàggul bu mu primé naa ima saqi di lu nooy ak mokk bu mu am ay donji de nga xam ne yar sa boo da koy jorte allah mi si ki ko laal zaroor muy bol mooy fëriñ waye xaaloo di ko jorte annaasixu ki ko fóon kaafur na muy kaafur ngir xet bu neex pat bii laa bëgg waqrun bi nga boole ci aussi xilaalatan benn boros à dents boros boo xam na xiital asli bu set ci sànn la bu sell ci sànn la xam nga islam mbaam xux mayewu ci dara la ci mayewut lu dul kawar gi islam maye na ko de parce que kawar mbaa xux daan nañ ci liggéey boros à dents ci kaw bi nga ko jempee mbaa xux kenn du ko rendi amul medd naag meddul parce que kenn du ko rendi kenn amul droit di ko lekk waaye nee na pat boros bi nga ma jëndal bu mu nekk sax loolu bokk xanaa léegi la ñuy dégg nga léegi am na yeneen matériel aywa lépp boo gisee ma wax li ci sànn la max boobatal wasli muy lu ñu bëgg ak jokkoom kenn ku ne bëgg na am relation ak boros à dents bu rafet bi nga may waaji jëndal ani xata sagli muy aji yéemu ji forme bi na rafet nee na mbadda aatu moom ci boppam ak wootale il ak li jëm ci lekk gisoo naan dama ko bëgg danga koy bëgg a farwanne nee na pat bi ko gis sax danga koy bëgg a farwanne moom boros à dents bi ngir rafet laxaa na am moom boros bi naxaa foto sabbin yooyaay waaju sopp as ndaw bëgg koo takk papa ji nanguwul frère yi dàq ko muy bëgg a dee nangutul a lekk nangutul naan na muy yooye na kii bi boros bi palaa yi noonu parce que boros day palaa aywa wa saxaalatu at bin na ame ñëw ka jaasi boros bu ñëwul dafa nooy nepp du mën a setal de na ñëw wa alatul xar bi na am jumtukaayu xare mooy cat bi ci boppam nay jame parce que mooy boros bëñ ji tax mu lan mu set wala doonatul xusni na am lambaxu banqaas arat bi bu tooy gis nga boros bi ngay borosoo na lambax de bu dëgëree da lay gaañ de na lambax bi nga may jëndal na lambax comme banqaas bu tooy xaar su ne fan naxatuma daal ne bërët jóg fii ma amarte la ma dégal li adara ngir naa jañ dinde andi ci ma alxamara niinaay bi arab de jënd pat nga di ko say loxo borosoo ko sa niinaay dem walam ëhim man defewuma woon ni ila ano pour moom xasala dafa jublu an yax da amu triandi ma bi iddi xaali ci dugal ga may dugal almox daa ca kanting ba ma yónni wala tax zanit musuma jortu ni annahu nag moom saxira ma ngay reetaan min na rasuli man mii mu yónni fi istidaa il xilaalati ci demande boros à dents wal xasul ak pat bu ñuy borosoo fala maa otu ba ma dellusee bil mool tama si indilam sàkku woon inna boros ak pat fi aqrab ci lu gën a gaaw min rajoxi nafasi ci delsig noyyi ñëw naa bu yàgg wajjatu ma fekk al jaw sama jawwu kër xat xalaa mu wéet kenn wu fa wa sayxa paaba wa sayxat ak meer ba xat aj falaa cal nañ daw cal jaar moo koy def daw nañ fas tasut ma takk
min makrihi ngir pexeem yi xadaban ci mer wa aw xaltu mooy dugg mooy sotoxlu fii isri ci ginnaawam topp tànk yi talaban ngir sàkku ko fa kaana waaye dafa nekk kama nekk koo xam ni xumis dañ koo nuural filma i ci géej gi aw urida bihi wala boog dañ koo yéegal ilaa anaani samaay ca goxi asmaan ba tey xaw ma fuñ jaar ba tey gisuma leen